باب أقسام الكلام. أقل ما منه الكلام مركب، اسمان واسم وفعل كركب، كذاك من فعل وحرف وجدا، وجاء من اسم وحرف في النداء. وقسم الكلام للأخبار والأمر والنهي والاستخبار، ثم الكلام ثانيا قد انقسم إلى تمني ولعرض وقسم، وثالثا إلى مجاز وإلى حقيقة، وحدها ما استعملا من ذاك في موضوعه، وقيل ما يجري خطابا في اصطلاح قدما. أقسامها ثلاثة: الشرعي واللغوي الوضعي والعرفي، ثم المجاز ما به تجوزا في اللفظ عن موضوعه تجوزا، بنقص أو زيادة أو نقل أو استعارة كنقص أهل، وهو المراد في سؤال القرية، وهو المراد بسؤال القرية كما أتى في الذكر دون مرية، وكازدياد الكاف في كمثله، والغائط المنقول عن محله، رابعها كقوله تعالى يريد أن ينقض يعني مالا. léegi waxoon nañ ne bunt bu njëkk bi mooy baabu aqsaamil kalaam. comme ni ma ko waxee woon day jàngale xeeti yi ñuy gëstu ci alquran. xam nga alquran suñ boroom da ko wàcce ci làmmiñu arab bilisaanin arabiyin mubin, da ko wàcce ci làmmiñu arab. moo tax nag ngir nga mën cee jariñu faw da ngay xam waxiinu arab yi faw nga xam ko ngir mën a jariñu ci alquran ji, mën cee jële ay àtte. dégg nga looloo tax nag ci usul dañ lay jàngal waxi arab yooyu noonu ay xaajam. dégg nga donte sax danañ ci jàngale yenn xaaj yoo xamee ne dégg nga yenn xaaj yoo xam ne xëy na maanaam moom duñ ci mën a tabax dara ci wàllu fiq, waaye rek ngir mu ubbi la bunt bi lay doon. loolu tax li muy wax nii naan la wax daal ngir mu li gën a néew ci li muy kompaloo mooy ñaari lisim wala lisim ak fi'al. xam nga lii ci naxwu la bokk, waaye da koy wax rek ngir mën a ubbi bunt bi, mën a dugg ci liñ jàppe waxi arab. nee na li ñuy jàppe wax ju mat sëkk jumla ci làkku arab nga xam ne wax la joo xam ne daal wax ju mat sëkk la, faw gën jaa néew moom day nekk ñaari lisim. lu mel ne allahu samad, maanaam yàlla mooy ku ñu jublu gi. xam nga li wax ju mat sëkk la te mi ngi composé woo ci ñaari lisim. aw ismun wa fi'lun, wala ab lisim aku fi'l itam mën naa nekk. lu mel ne shahida allahu, yàlla seere na ne qul sadaqa allah, yàlla wax na dëgg. sadaqa allah, yàlla wax na dëgg, maanaam yàlla dëggal na ay waxam. kon loolu wax ju mat sëkk la te mi ngi composé woo ci benn fi'al ak benn lisim. mu joxe ci misaal daan ne karkabu, ni ke irkabu gi firi war leen, mi ngi composé woo ci ab fi'al muy irkab, akub lisim te mooy waaw googu nga xam ne damir la, nga xam ne mooy faa'il ji. kadaaka ni ke noonu wujidaa fekkeef na ko min fi'lin wa xarfin. nen itam léeg-léeg mën naa amee ci ab fi'al akub xaraf. dégg nga waaw, ab fi'al akub xaraf. lu mel ne ma ne la ndax diw taxaw na, nga ne ma lam yaqum. lam yaqum mi ngi composé woo ci ab xaraf te mooy lam gi, akub fi'al te mooy yaqum gi, mi ngi composé woo ci ab fi'al akub xaraf. kadaaka min fi'lin wa xarfin wujida. dégg nga wa jaa dana dikk min ismin wa xarfin, mën naa dikk itam ci ab lisim akub xaraf, waaye loolu fi nidaa ci woote lay mën a amee. lu mel ne yaa muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow muhammad. foofu dégg nañ ci ne maa ngi woo muhammad, kon wax ji mat na sëkk. mi ngi amee ci benn xaraf ak ci benn lisim, benn xaraf muy yaa gi ak benn lisim muy muhammad gi. dégg nga
kon wax daal li gën a néew ci li muy toggaloo mën nañu wax ne ñeent la ñaari lisim ak fi'al ak xaraf isim ak xaraf ok xamal ne nag lii boo wuute na ak liñ xam ci naxwu moom dañuy wax ne fi'al li gën a néew ci li muy composé woo mooy ñaari lisim wala lisim ak fi'al loolu kese lañ wax waaye duñ nangu mu amee ci fi'al ak xaraf kese wala mu amee ci xaraf ak isim kese loolu waa naxwu duñ ko nangu déedéet dégg nga waa naxwu duñ nangu loolu bu dee lii aji way ji misaale muy lu mel ne lam yaqum nga jublu ci nga jàpp ne fi'al ak xaraf la waa naxwu dañuy wax ne déedéet fi'al la ak xaraf ak lisim daal di wax ne lisim mënu cee ñàkk moom fi'al ak xaraf ak lisim daal ne lam yaqum googu dafa nëbbu huwa muy fa'ilam huwa googu lisim la ba tey lii nga xam ne naazim bi dafa jàpp ne isim ak xaraf la muy ci nidaa ñoom dañuy wax ne déedéet maanaam fi'al la ak lisim waaw lu mel ne boo ne yaa zaydu yaa googu dafa taxawaayu adu wala unaadi zaydan nga xam ne day mel ne diggante fi'al la ak lisim waaw kay loolu kon si nga xam ne kon wuute na ak waxiinu waa naxwu waaye waxiinu waa naxwu nag moo gën a kii mooy gën a mat waaye moom dafa topp rek imaamul xaramayni ci nam waxe woon ci waraqaat ba muy cosaanul téere bi ngir li ko tax a jóg dëgg mooy tënkal la rek liy feeñ ci zahir si ba maanaam wax ji noonu ci liy feeñ ci kaw ci lan ak lan lay composé woo loolu la jublu woon rek aywa wa qussima séddaleef na alkalaamu wax ja lil axbaar yi jëm ci nettali ya wal amri ak ndigal wal nahyi ak tere wal istixbaar yi ak xibaar lu gàtt mooy laaj ga gis nga boo seetloo xaaj yi wax yooyu ñu waxoon ci ñaari bay déelee mooy xaaji wax ci ni ko waa naxwu di jàngalee aywa léegi nag mu ñu bëgg a ñëw ci xaaji wax ci ni ko waa balaaga di jàngalee waa balaaga dañuy faral di wax ne wax ñaari xaaj la xabar ak insha xabar mooy wax joo xam ne ka ko wax mën nga koo tontu wax nga dëgg wala fen nga mën nga koo tontu benn ci yooyu insha nag mooy loo xam ne ka ko wax mënoo koo tontu ne ko fen nga mënoo koo tontu ne ko wax nga dëgg waaw lu mel ne ak sàkku wala ak laaj wala yu mel noonu loolu mënoo koo tontu ne ko wax nga dëgg wala nga naan ko fen nga xabar nag mooy loo xam ne ab nettali la moom day saxal wala muy dàq nga xam mën nga ko wax nga dëgg mën nga ko wax fen nga loolu mooy xabar waa balaa dañuy wax ne wax ñaari xaaj yooyu la moom nag fii ni mu ko séddalee da ko séddaleen wu xaw a kii dafa wax ne wa qussima al kalaam wax ja lil axbaar yi jëm ci xabar ya wal amri ak ndigal la wal nahyi ak tere wal istixbaar yi ak laajte ga summa al kalaamu topp wax thaniyan yoonu ñaareel xadin xasam séddalikoona ilaa tamannin jëm ci mébét wala ardin ak jëm ci gaaral wa qasam ak ngiñ nga xam ne amru nahyu istixbaar te mooy istifham ak tamanni ak ard ak qasam yëpp ci xaaji insha lañ bokk waaw waaye moom day mel ni dafa def benn bu ci nekk ci yii muy xaaju boppam te demeewut noonu maanaam wax ñaari xaaj la xabar ak insha nag moo am ay xaaj yu bari amru ci la bokk nahyu ci la bokk istifham ci la bokk tamanni ci la bokk ard ci la bokk qasam ci la bokk waaw gis nga yii nga xam leen day am solo ndax yëpp dañuy faral di ñëw ci alquran nga xam leen itam dana ci baax bu ko defee mooy tax nga mën a xam aaya yi jëm ci wàllu saxal ab àtte ak yi nga xam ne nekkul di saxal ay àtte dégg nga mooy tax itam nga mën a xam aaya bi saxal àtte nan nga ko ciy jëlee nan nga ciy jëlee àtte bi loolu tax xam yii nii xam yi ba noppi ndax yëpp day am ci alquran loolu dana ci baax lool dégg nga kon daal na nga xam ne wax kon day séddale ko ci xaaj yooyu aywa waaw amru mooy digle lu mel ne defal nangam
yooyu loolu moom la ñu gën a soxla ci ilmul usul moom la ñu gën a soxla ci alquran. nahi mooy tere lu mel ne laa taqrabu salaata wa antum sukaare wala taqrabu zina waaw bu leen jonjoo ak julli te fekk yéen a ngi màndi wala bu leen jonjoo ak njaalo dégg nga mooy tegtale ak tere wala istixbaar yi ak laajte waaw laajteeg alxuraan nag foo ko gisee du laajteeg bëgg a xam waaw waaye laajteeg yeete lay doon wala yu mel noonu waaw fa ayna tadhabun wala laajteeg digle wala yu mel noonu wala laajteeg tëkkoo wala yooyu. bu dee taman nii bi nga xam ne wax naa la ci xaaj ne ci xaaji insha Allah bokk mooy mébét lu mel ne yéefar yi buñ demee ba dugg ba yawmal qiyaam ñu naan fa hal lana min shufaa fa yashfau lana aw nuraddu fa naamala gayra alladi kunna naamal fa law anna lana karratan fa nakuna min muminin waaw di mébét ne aka neexoon ñu dellusiwaat fii ci àddina. kadalika gaaral mooy ngay gaaral nit ki dara ne ko ndax doo def nangam nga xam ne digaloo ko forcé woo ko ci waaye nag danga koy wan ne ko su boo ko defoon dana baax wala boo bëgg naa nga def ko. xasam nag mooy ngiñ waaw xasam mooy ngiñ lu mel ne wallahi la aqtulanna al kaafira xeet yooyu loolu mooy giñ moom ci xaaji insha la bokk. wa thalithan ñetteelu xaaj ila majazin wa ila xaqiqatin nee na ñetteelu xaaj itam moom xaaji wax dina séddale ko diggante majaz ak xaqiqa. wax mën naa nekk majaz mën naa nekk xaqiqa te itam majaz ak xaqiqa li wér mooy am na ci alquran am na ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw am na ci làkku arab te am na ci alquran ak xadiis. dafa am ñu naan majaz amut ci alquran amut ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ñoo xam ne sax far dañoo dàq majaas ci làkku arab yépp daal ne majaas ci boppam amut waaye loolu wax ju xoromu la ndax majaas moom mooy ak xaqiqa mooy baat bi bu fekkee jëfandikoo nga ko ca la cay cosaan loolu mooy xaqiqa bu fekkee jëfandikoo nga ko nag jublu ci maneen maanaa mu bokkut ak maanaam cosaan ma loolu mooy majaas. loolu nag du dara loolu yomb na waaw xam nga gaynde moom fu ñu ko waxee mooy rab woowu di nekk ci àll bi rab wu ñeme woowu nekk ci àll bi loolu mooy cosaan ci turu gaynde. waaye nag léeg-léeg nga wax ko jublu ci jàmbaar dana diw de gaynde la jublu ci ne jàmbaar la boo waxee gaynde te jublu ci rab wi xaqiqaa ngi noonu waaye boo ko waxee jublu ci jàmbaar nag majaasa ngi noonu. loolu nag lan mooy maani ci mu am ci alquran ak ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ëpp ci ñi koy tere benn dañoo sawarul ci taawil te majaas moom ñaare mooy gën a mën a indi taawil ñoom nag xëy na bëgg gi ñu bëgg a dàq taawil mooy tax ñu bëgg a dàqaale majaas loolu nag lu xoromu la dégg nga lu xoromu la bëgg a dàq benn taawil ci boppam sax kenn mënu koo dàq li ñuy dàq kay mooy taawil bu teguwul fenn. waaye ala kulli xaal loolu lépp itam boo ko bëggee dàq wut a tax na ngay dàq loo xam ne luñ xam la muy majaas lu am ci làkku arab la xeetu waxinu arab wu neex la rek. am na ñoo xam ne itam dàq gi ñuy dàq majaas dañuy jàpp ne majaas fen la ci misaal boo ne gis naa gaynde fekk yow jàmbaar nga ci jublu dañ naan loolu fen la ndax yow yaa ngi naan gis naa gaynde ba ñëpp jàpp ne rab woowu nga gis fekk yow gisoo gaynde waaye ab jàmbaar nga gis daane loolu fen la te fen kon mënut a am ci alxuraan mënut a am ci sunna. muy wax ju xoromu nag yoo xam ne léeg-léeg da nga koy déggal ay borom xam yu mag sax ay borom xam yu kilifa ñuy wax xeeti wax yooyu waaye wax ju xoromu la wax dëgg yàlla ndax waxin yu mel nii moom ku nekk xam na ne bari na ci alquran bari na ci xadiis yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loo tax mu mat a xàmmee nee na wax kon ci beneen façon ci ne ko waa balaaxa di jàngalee day séddale ko diggante majaaz ak xaqiqa. waxadduha ak leeralam moom xaqiqa maa mooy loo xam ne ustumila dañ koo jëfandikoo min zaaka ci loolu muy ci wax ji fii mawduihi ca lañ ko tëralaloon. xaqiqa mooy loo xam dañ koo jëfandikoo ca lañ ko tëralaloon
maanaa may cosaan ci moom rek wa qiila waxeef na maa mooy loo xam ne yajri dana daw xitaaban di ak wàqante fi istilaahin ci ak jëfandikoo quddima goog jiitaleef na ko dégg nga am na ñu wax ne déedéet xaqiqa mooy loo xam ne dañ koy jëfandikoo dañ koo jëfandikoo ci lañ ko ci lañ ko miinoon a jëfandikoo waaw maanaam li mu bëgg a wax daal mooy borom xam ne dañoo wute ci ni ñuy taarife xaqiqa am na ñoo xam dañ koo taarife ci taarif boo xam ne day mel ne xaqiqa lugawiya rek mooy am dañ naan mooy baat boo xam ne dañ koo jëfandikoo ca maanaam may cosaanam ci luga lu dul loolu majaas lay doon baat boo xam ne da nga ko jëfandikoo ci maanaam mañ ko tëraloon ci luga mooy xaqiqa lu dul loolu majaas lay doon am na ñoo xam ne moom la ñuy wax noonu la ñuy waxee am ñoo xam nag dañ ne déedéet xaqiqa mooy loo xam dañ ko jëfandikoo ca maanaam mañ ko tëralaloon rek donte maanaam moom du cosaan ci moom bu ko defee ñooñu nag dañ nangu kon lu dul luga am xaqiqa maanaam bu la neexee waa sharia daal di jël as-salaat di ci jublu julli gii ñuy def muy sëgg ak siggi gii ñuy def dégg nga bu ko defee as-salaat day nekk xaqiqa sharciya ci jëf yi ñuy jëf dégg nga waa kay wa qiila maa yajri xitaaban fi istilaahin quddima am nañu wax loolu daan ne xaqiqa mooy loo xam ne daan nañ ko jëfandikoo ci ci fi istilaahan ci ak jëfandikoo quddima boobu jiitaleef na ko wa qiila waxeef na maa mooy loo xam ne yajri dana daw xitaaban ci waxante fi istilaahin ci ak jëfandikoo quddima googu jiitaleef na ko am nañu ne mooy loo xam ne daal danañ ko waxante ci xeetu maanaa moo xamee ne dañ ko tëralal daal ak donte maanaa mooma du cosaan ci moom am na ñoo xam nag dañ cee sart maanaa mooma du di cosaan ci moom waa kay buñ sukkandikoo ci wax ju ñaareel ji te mooy li gën a wér mooy ne xaqiqa daal mooy bépp baat boo xam ne dañ ko tëral dara nga jëfandikoo ko ca maanaam mañ ko tëral ak donte maanaam moom du cosaan ci moom buñ sukkandikoo ci loolu kon xaqiqa day nekk ñetti xaaj aqsaamuha ay xaajam salaasu ñett la sharciyu xaqiqa boo xam ne dañ koy askanale ci sharia ndax waa sharia ñoo ko tëralal maanaa sàngam mi wal lugawiyul wadi ak kojug luga ak tër mooy loo xam ne waa luga ñoo ko tëral ci maanaa mi wal urfi yi ak kojug aada kon ci nga xamee ne kon xaqiqa ñett la xaqiqa sharciya xaqiqa lugawiya xaqiqa urfiya buñ sukkandikoo ci ñaareelu waxin bi nga xam ne moo gën a wér mooy ne xaqiqa daal duñ ci charte mu nekk maanaam cosaanum luga ma rek sharia mën naa am xaqiqa waaye aada itam mën naa am xaqiqa dégg nga taarif boobu moo gën a wér léegi nag ci dars bii di ñëw insha allahu taala danañ ñëw ci xaaji majaaz gannaaw bi nga xam ne xam nañ xaqiqa ba noppi